RFM matin 8h jot na ba tegal jàngeen jëf mbokk yi bisimila ci xabaar yi ci wolof ci gàttal El Hadj Assane Gueye salaamaaleykum. waaw micro bi nga doon jékki-jékkal bisimila kon salaamaaleykum. waaleykum sëñ Fall maa ngi lay nuyu ziar monsieur le ministre sëñ Ndong di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm yi sàkku ñaan ci ñëpp xibaar yi ak jafe-jafe ci wàllu njàng mi naka noonu it wàllu débrayage syndicat yi bokk ci G7 ñooy amal àllarba tey jii débrayage googee ëllëg nag ci alxamis ji grève total luy def di sàkku ñu ne nguur gi la mu signé woon ak ñoom ne ay accord ak jëmmal am ci wàllu xibaar bokk na ca génne gu nu génne ci parti bi di APR Moustapha Diakhaté président commission discipline ba moo daal di jël dogal bu ni mel leeral li ko waral moom Moustapha Diakhaté nag daa jàpp ne yëf yi ay cokkaas la gën a nuru du lu tegu ci yoonu parti bi campagne sensibilisation di ñaaxee ngir wàllug njëgu courant geek lankal kilifa yi yokkute gi ñoo lànk dinañu taxawaat ci séddaleem track yo tey ci ngoon lay doon ñu fàttali ne samedi ji ñu génn taxawaay génn gee waraloon ñu teewoon ñenn ci ñoom sénégalais yi fare Maroc jaaxle lool jamono yi li ko waral mooy kenn ci doomu Sénégal lañ fa toppee njort ak faat ko luye woon ñoom ñuy tiit rek ay payonte am jëmee ci ñoom sport gi dinañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne wàllu culture ak Hadj Ndaté Diop yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye ci technique bi Abdoulaye Diop. l'école bi ak jafe-jafe ci yëngu na ko noonu ci wàllu syndicat ñii di ñi seq G7 ñoo fas yéene amal ak débrayage tey jile maanaam bu ñu jàngalee diir rek ne xër créé ak lépp banque yoxo ya ëllëg ci alxamis nag ñu ne grève ci boppam la ñuy def maanaam dunu sax teg tànk ci l'école yi syndicat jàngalekat yi nga xamante ne nag ñoo gën a am lu ñuy peese ci li nga xamante ni mooy l'école bi ñoo seq G7 googee sayam si ñoom it naka noonu daanu bokk ci grève bi ñu ne secrétaire général di sàkko rek ci kilifa yi ñu wàccook diggéey jëm ci ñoom jàngalekat yi ñu déglu ko moom jiital sayam El Hadji Malick Youm ak Abdoulaye Diallo. mënuñu nangu ñu signé protocole le 30 avril 2018 te boobu ba léegi dañu seetlu ne nguur gi waxul lu ci jëmmalu ci dara ñu ne nag loolu moom du mën a nekk kon fi mu toll nii ñun buñ doon xaar tey xaddi nañ jàpp nañ ne nguur gi faaw mu fas xànc ak morom ma faaw mu lettuñu mbaa mu firiñu parce que dafa am ay l'accord yu ñu signé yoo nga xam dafa am solo si suñu carrière benn bu jëm ci wàllu payoor gi ñu seetlu ne tey payoor gi ñuy fay jàngalekat yi néew na ndax li ñuy wax tey système de rémunération bi ñu waroon a yeesal nguur gi bañ na ne du ko yeesal te pourtant daf ko signé woon ñu ne leneen lu jëm ci yéex-yéex yooyu nga xam ne mooy tënk carrière u jàngalekat yi yéex-yéex yooyu tey la waalo gën a aay boo demee ku ci nekk fi mu toll woon ki at ci gannaaw foofu la toll carrière bi du dem ñëwul poñ bi ñu si gën a metti nag mooy bor yi nga xam ne nguur gi daf ñu ko yoral ba pare bu demee ba war ñu ko fay daf si teq woo xam ne bii dañu ne moom la ñu tuddee l'impôt waaye l'impôt yi dafa jéggi dayo naka ngay fayee l'impôt yoo xam ne nii téeméer bu jot nguur gi daf si teq juróom fukk si ay poñ ne la loolu da nga koy fay l'impôt amul menn réew mu am ci àddina bi moo tax ñu ne nag léegi jàmmaarloo jot na en compagnie des syndicats du G7 mercredi 22 janvier 10h débrayage jeudi 23 janvier grève totale SAEMS moom day organiser une marche nationale. ñu des ba tey ak njàng meek dëkk bi di Palsek ca département bu Diourbel foofee classe yu fa bari dafay tëj li ko waral mooy ñàkk muy jàngalekat moo waral askan way sàkku ci kilifa yi ñu wut ci saafara. Babacar Diouf. jafe-jafe bi gën a rëy ci village bi di Palsek ak li ko wër moo di ubbiwaat école bi nga xamante ne moo fi nekk dañ koo tëj ay at a ngi nii ndax ñàkku jàngalekat. Babacar Seck. soxla nañ daal école bi mu fonctionner bu baax a baax ba gone yi jàng am xam-xam ëllëg si biir ñu mënal seen bopp mënal seen i wayjur mënal seen njaboot. xale yi fi mu ne ci daara yi la ñuy jàngee te daara yi maam jàng bi du maase léeg-léeg ñu jàng léeg-léeg ñu bàyyi léeg-léeg ñu jàng léeg-léeg ñu bàyyi. loolu nag du fii rek ndaxte li nga xamante ni moo di diwaanu Njaareem jàngalekat dafay manqué lool ba tax yenn école yi mënuñoo am jàngalekat yu fa nekk loolu ki ko xamle di ki doon représenté inspecteur départemental de l'éducation bu Diourbel Bassirou Tine. comme ni ma ko waxee waa dëkk ba ñu ngi ciy dox ak en relation avec autorité académique notamment l'inspecteur académique donc ñu ngi ci doon jokkoo mu xamal ma ne d'ailleurs am na ay jàngalekat yu ñu fi affecté doyut ak ñaari école yooyu rek ñoo fi tëjoon ndax amuñu jàngalekat léegi bu daara am na jàngalekat bu Palsek moo des dinañ continuer. Palsek bëgg na tamit ñu def courant mu wër ko dëkk yi nga xamante ni ñoo fa nekk. ñu bëgg nag ku ñu dimbale ba courant bi àgg foofu loolu daal mooy suñu bëgg-bëgg tey mooy suñu bëgg-bëgg suba ndax courant mooy lépp fi mu ne courant ak ndox mi moom am na léegi courant bi moo des. askanu Palsek yëkkati yi njàmbat ci bés bi nga xamante ni moom lañ doon jagleel gàmm gi nuy def fi nga xamante ni moo di Palsek at mu nekk Diourbel RFM Babacar Diouf.
jërëjëf Babacar wàllu wér-gu-yaram ak li nga xamante ni mooy doomu jàngoro ba feeñ ca Chine di jàpp noy geek yi xëtër ministère de la santé ni naam ba fii borom bi def na jàmm amagu fi ku mu tëral waaye terewul ñu ngi digle ñoom kër docteur képp koo xamante ni yëg nga dara sa yaram ci wàllu noyeeg jafe-jafe yi xëtër nga dem nu mu gën a gaawee ci li nga xamante ni mooy bërëb bu docteur bi la gën a jege leeral li kilifa gi ñu dénk wàllu fàggandiku gi ca ministère de la santé directeur prévention Mamadou Ndiaye ak soxna Fama Dione. d'abord di dalal xelu askan bi di leen xamal ne que cas boobu bi ñu cas yooyu ñuy wax mooy affaire feebar bu nga xam ne bu bees boobu nga xam ne ñu ngi ko nemmeeku ci Chine amagu fi dañuy wax nit ñi ñu fagaru mooy que maanaam képp ki nga xam ne dafa yëg yaa xam ne foofu nga jógee wala jóge foofu wala da nga am gan bu jógee foofu ñëw ci yow. su fekkee ne kooku dafa am feebaru dënn bi nga xam ne mu xaw a nuroog grippe muy sëqat wala yaram bi tàng wala mu am ay problème ci nooyi dégg nga kooku su ko amee na gaaw dem ci dispensaire bu ko gën a jege wala hôpital bu ko gën a jege. RFM juróom-ñetti waxtu tegal juróom-ñaari minutes. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. Moustapha Diakhaté génne nañu ko APR président commission discipline bi nga xamante ni fa la dogal bi jibee leeral li waral daan bi moom jàpp na ni daal li nga xamante ni mooy dogalub génne gi ñeel ko moom président Diakhaté dañu ko wéer ci charte ak yoon ak parti bi donte moom sëñ Diakhaté dafa gis ne yëf yi teguwul ci yoon ak cokkaas ak yeneen la Pape Bes Diba ci leeral. muy guléet ci APR. jël ndogal la dàq militant ki mu njëkk a dal nag di Moustapha Diakhaté président commission discipline bi jël ndogal gi mu ne lu war la suñu gisee taxawaay ak jëf ji Moustapha Diakhaté di def Abdoulaye Badji. ñëpp a ko yëg ñëpp a ko dund nga nangu ko bañ ko nangu waaye ñëpp a seetlu ne depuis des mois taxawaayam àndul ak nu mu waree taxaw ci biir parti boo xam ne bokk na est-ce que loolu baax na ci famille wala ci association wala ci mbootaay wala. waaye dogal boobu mu mel ni yëngalul ku ñu mën a tuddee léegi ki nekkoon militant APR di Moustapha Diakhaté. ñooñu ay caaxaankat lañ ñooñu dañuy wax provocation moom la ñuy def dañuy tooñ man nag ñooñu awma seenu jot li ma am jot mooy li nga xam ne fas naa ko yéene taxawal muy mànkoo taxawu sunu APR initiative pour la refondation de l'alliance ci loolu la nekk. ndax mën nañu dàq kenn sans ñu déglu ko Abdoulaye Badji ne waaw lu mën a nekk la ndax seeni règlement moom moo dogalee nu ni mel. commission discipline wax nga ne commission la bu situation amee commission mooy taxaw mooy seetu mooy waxtaan biiroom et mooy jël décision. ndax déglu nañ ko moom. mais c'est pas force ñu déglu ko. président commission discipline bi ci APR nag bàyyil na yoon Moustapha Diakhaté ne mën na contester ndogal gu daanu si moom. Pabes jërëjëf ñi nga xamante ni ñooy kuréel gi ni ñoo lànk ñoom fas yéene tàmbali taxawaay gu ñu duppee flyers fépp ay flyer fu ne di track tey jii ci ngoon lañ fas yéene amal ceddale mi ngir daal di ñaax askan wi ci xeex bi nga xamante ni ñoo ngi ko jugte boobaak léegi ngir wane ñàkk ànd ci yokkute njëgu courant bi Sénégal départ ab loolee nag ceddale ñeel flyers yi bu ñetti waxtu jotee ci ngoon lay doon ci rond point bu Sam ci Ndakaaru samedi ju ñu génn ci pàttali fukk ak juróom bokkoon ci googi kuréel ñoo lànk ñu ngi woon ci loxoy yoon ginnaaw ceddale moom ba tey ci wàllu flyers yi ñu fàttali ne kuréel gi am na ay ñett ñoo xamante ni ci naata ngoom ñu ngi woon ci loxoy yoon waaye kenn ci des Guy Marius Sagna ñaar ña des ba nañu leen démb Guy Marius Sagna activiste boobu FRAPP France Dégage moom dañu ko lànkal lu ni mel ci wàllu woowu sax ñoom kuréel googu di FRAPP France Dégage dinañ amal conférence de presse bëccëgu tey gi lay doon ci kanam bu inéré ñu dellu ci askan weeku dundinam dem ba mairie bu Touba Toul la Touba Mboul ngeen baal ma Touba Mboul mu ngi ci département bu Mbacké maire ba la ñu daal teg loxo démb gendarmerie bu Kayal def lu ni mel moom nag présenté nañ ko ci kanamu procureur ci tribunal grande instance bu Njaareem ci moo ko ñeent ci doomu aadama yeneen lañu ko toppee bokk na ci jalgati ñeel $3 millions ak genn wàll yoo xamante ni mooy mandargaal taxe yu nu dajale di juuti waroon ko daal di baaxee trésor public bu Sénégal. waa Medina Baba ca quartier la bu ne ca Kaolack ñoom responsable poste de santé ba fa ñooy sàkkub ambulance ngir rawaleeg maladie bëgg nañu it ñu daal di yokk jumtukaay yi fa
rawatina ngir tout tànk yaak yeneen leerali Ibrahima Diamé. Medina Mbaba benn quartier périphérique bu commune bu Kaolack bokk nag ci quartier yi gën a salte bu nawet jotee fii fukk ak juróom-benn junni doomu aadama ñoo fi yeewoo benn poste de santé la ñu am bu ñu bëggee faju nii la bindoo. tey poste bi màgget na et beesalaat ko jaadu na am nañ jafe-jafe comme quoi des tables ay chaises ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne buñ ko amee day gën a taaral poste bi day gën a dalal xelu malade bi. Maodo Diaw moom mooy secrétaire exécutif comité de santé bile ci wàllu équipement nag poste de santé bi amul ambulance matériel bu ndaw bi itam doyul. ambulance moom xëy na mooy daj dëpp bi quoi buñ ko amee moom dafay nekk problème bu gënoon a diis boo xam ne day am saafara parce que pourquoi ma wax loolu tey parfois di nga jot malade yoo xam ne da nga leen a war a transférer suñ leen waree transférer ñun ñooy dem ci tali bi uti taxi buñ utee taxi ñoo koy fay. ngir kaaraange liir yi fi juddoo nag responsable poste de santé bile xamle woon nañu seen besoin ci wàllu couveuse ci loolu la waa mbootaay bile ñu duppee doomu Kaolack jóg kon wuti ko ngir andil leen ko Limamoulaye Diawara moom mooy secrétaire général mbootaay bile. buñ sañoon poste de santé bi dafay équipé comme poste de santé yu baax yépp ci réew mi wala ci àdduna bi donc lépp luñ fi indi rek dañuy bëgg mu nekk qualité mu nekk matériel de qualité moo tax ñu préféré jël coin de nouveau-né bi jëndee ko Dakar ngir yàlla ak yéene suñu gox ak bébé yi nga xam ne ñoo fi fas yéene ganee àdduna ci centre de santé bi. jumtukaay bi la doon bu bees tàq waa poste de santé bi nag rafetlu ko bu baax a baax ndax bés ni ki tey liir yi fiy juddoo daañu am lu leen di aar ci lu yàggatul dara kon dana tàmbali di fonctionner Ibrahima Diamé Kaolack rajo Futurs Médias. jërëjëf Ibrahima ñu wutali réew Maroc ak sénégalais ya fare foofee ca gox bi nga xamante ni bu fa siiw la quartier bu ñu duppee Sidi Marouf ca Casablanca dañu fa daal di teg loxo benn doomu Sénégal toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñett toppee ko tuumay boom ki nga xamante ni mooy koko luye woon fa mu dëkk sénégalais yi nag tiit lool la ñuy bañ moog ay payonteeg yeneen jëmee ci ñoom ñu dem ba Maroc ak sëñ Xaadim Mbay. police judiciaire bu district and choc moom nag warul lu yàgg ngir mën a teg loxo ki nu jàpp ni dafa faat bakkan te mu di ab sénégalais fii ci Casablanca moom sax ñi ngi xamle ni mi ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñett nu jàpp teyit nag dafa bokkan ci ab xeex boo xam ni dafa amoon dóor yu metti waaye teyit ay ngaañ yu métti ba loolee sax li nga xam ni moo di ñàkk bakkan daal di cee juddu police nag di xam ne ni ba xeex ba amee moom dafa daal di jël njaq dóor ko ab marocain boo xam ni moom moo ko doon loué néeg ba nga xam ni ca la doon tëdd te noonee sax ca la marocain bi daal di faatoo information yi ñu jot a am di xam le ni moom mi ñu jàpp ne dafa faatee mi ngi dëkkan ci quartier bu naan Sidi Marouf nekk ci Casablanca quartier boobu nekk Sénégal yu bëree bëri falan dëkk jamono ji nag amul benn ay manifesté yoo xam ni am na ca barab ba waaye ñu baree bari ñu fa dëkk nekk ay compatriotes ñi ngi ragal naan mbir mi soo moytuwul dina ëppi loxo ñoom sax ñi ngi def ay message ci internet bi di wax rek ñu moytu bu baax a baax ab diplomate nekk ci Casablanca di sénégalais di xam le ni loolee kat jëruñ ci tiit ndaxte marocain ñoom xamewul leen lu ni mel Xadim Mbay Casablanca rajo Futurs Médias. yaram ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Alaaji Assane Gueye xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dal doo rek wàllu football dellu ci tirage au sort phase de groupe qualification mondiale Qatar 2022 Sénégal nag ma nga féete ca groupe H bi gannaaw tirage bi nga xam te amal nañ ko niki démb foofu la ca Caire groupe boobu nag ma nga ko bokk ak ñii di waa Congo Namibie ak Togo fàttali nag ci mbir moom la sax ki nga xamante ni moo di jëwriñ gu yore wàllu tàggat yaram bi di Matar Ba am na ay kaddu yu mu jot yëkkati dal na xam ne nii que Sénégal war naa mën a génn ci groupe boobule Amara Traoré moom nga xam te nekkoon itam ancien sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal am na ay kaddu yu mu jot yëkkati ñu ànd seeg Omar Mbow. gaynde Sénégal yu football yi dañoo war a wonewaat seeni bopp wonewaat njaxlaaf ngir qualifié wu ci coupe du monde bi ñu dëgmal bi ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi ñu dénk tàggat yaram Matar Ba jàpp na ne naam Sénégal ragalul benn équipe fii ci Afrique mu doon ab plus boo xam ne bi ñu sukkandikoo ci Matar Ba léegi li nu mel war naa tax Sadio Mané ak ñi mu àndal defaat jaloore ngir bañ a perte seen place leader. Sénégal dafa nekkatul équipe bu ndaw équipe boo xamante ne ay première équipe africaine ay weer am les meilleurs joueurs presque ci championnat yi képp koo munti dajal derby la koy def donc suñuy jongante mënatul a yomb ku dégg Sadio Mané bi ñu ko joxee ballon d'or bi xalaatul lenn lu dul nan la ñuy def ba coupe d'Afrique bi ñëw ci réew mi dañuy liggéey pour di qualifier saa su ne coupe du monde parce que comme qualification coupe du monde ay koppar lay andi qualifier ci rek dafa am solo pour que fédération yi am doole mun a jàppale. leader fii ci Afrique naam
waaye coach équipe nationale ba woon di Amara Traoré di wax ngir ñu moytu bu baax rawatina équipe bi nga xamante ne mosoon na éliminer Sénégal. Sénégal tey statième waru mën a trembler maanaam ci équipe yooyu football moom bu demee ba ñaari réew di ko seq rek sama ak respecter adversaire lu ci baax la surtout que nga xam ne nag Togo moom dafa nekk équipe boo xam ne dafa yàgg soloon ci maanaam éliminatoire 94 la parce que match boobu sax football naa ko ñoom ñu égalisé dernière minute éliminatoire coupe du monde 2006 gis nga bi la même chose mu nekk équipe boo xam ne dafa compliqué. ci tënk ñi ñu doon waxal jàpp nañ ne poule bi warul métti ci Sénégal ci loole faaw Sadio Mané Idrissa Gana Gueye Kalidou Koulibaly ak seeni naataango moytu bu baax a baax. Omar Mbow gannaaw poulu Sénégal googu itam am na yeneen groupe ci xayma nag toll na ci fukki groupe D bi ña fa nekk nag moo di Cameroun ànd seeg Côte d'Ivoire Mozambique ak Malawi ñëpp gis ni daal moo di groupe bu gën a difficile ci lu jëm ci wàllu tirage au sort bi ni ngi doon amal ni ki démb ci groupe G bi ñu fekk fa Ghana Afrique du Sud Zimbabwe ak Éthiopie groupe A ba Algérie di équipe championne d'Afrique moo fa daal di féete ànd seeg Burkina Faso Niger Djibouti groupe F foofu Maroc moo fa daal di nekk ànd seeg République bu Guinée Bissau ak ñii di waa Soudan Mauritanie ma nga nekk ci groupe B bi ànd seeg Tunisie Zambie ak Guinée équatoriale groupe E Mali Ouganda ak Kenya ak Rwanda joriñ yore wàllu tàggat yaram bi di Matar Ba ngeen jot a dégg mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci groupe Sénégal ak li nga xam te daal wax na ko loolu yëpp mu ngi ko doon amal gannaaw conférence de presse bi nga xam te ni démb mu ngi ko doon amal foofule ci dalluwaayam ngir waajal finale de la coupe du maire mi nga xamante ni dana am niki samedi bi foofule ca Fatick moom mi nga xam moom moo di maire bi diggante ASC Sangomar lay daal di doon ak ñii di waa ASC Avenir. ñu daal di waxtaanee wàllu basketball dellu ci conférence de presse bi nga xamante ni niki démb Moustapha Gueye di directeur technique national bi nga ko doon amal doon fësal maanaam attelage technique yi nga xamante ni ñooy yore équipe nationale yi ci wàllu góor ñi nag leer na kii di doomu Espagne bi di Porfirio Fisac de Diego moom la ñu ko daal di dénk ñu toftal ca wet la nag Boniface Ndong di ancien basketteur ak itam Mamadou Gueye pa bi jamono ji jiite lii di AS Douane gannaaw loolu nag ñu daal di samp ab laajte ngir xam waaw wala déet moom doomu Espagne googule dana mën a war a delloowaat Sénégal ci place am loolu nag tontu li moo di waaw ku wax lu ni mel nag moo di Charles Nazir Sagna moom mi nga xam te ni moom mooy administrateur basket 221. boo xoolee coach espagnol bi Porfirio Fisac de Diego donc mu ngi def saison bu baax côté Espagne ak équipe am bi nekk suma jumul 3e ci championnat bi donc nañu wax ne ci coach yu gën a baax foofu la derrière Real Madrid ak Barcelone mu ngi def liggéey bu am solo te xam na équipe bi aussi itam parce que yoroon na équipe bi ci Afrobasket 2017 bi ñëwoon na fi yor na équipe bi ñëpp gisoon nañ liggéey bi mu doon def malheureusement nag objectif yi ñu ko joxoon mujj ko am parce que yaakaar naa ne bi ñu demee Afrobasket bi finalement Sénégal dafa toog ci demi-finale yi. di jëm ci wàllu Boniface Ndong tam moom it léegi mu ngi ci staffu benn équipe NBA donc Denver Nuggets baax na ci mu ñëw tey parce que ku xam basket bi la et puis dinañ soxla expertise am en tant que koo xam ne mu ngi ci haut niveau mu ngi ci compétition internationale yi NBA et tout. reconquête titre bi moom mun nañ wax ne staff bi war na ko mën a réaliser. Porfirio moom ak Boniface duñ fi nekk ci éliminatoire yi parce que Afrobasket yi balaa ñu ciy dem dafa am formule bu pour éliminatoire yi donc éliminatoire yi nag Pape Gueye mooy diriger équipe bi donc moom it xam na équipe bi xam na joueurs yi travaillé na ak joueurs yi lu yàgg sax donc war na mën a gérer groupe bi ba qualification bi am te qualification boobu normalement warul jafe ci ñun boo xoolee équipe yu ne nar a tasel. Charles Nazer Sagnan di administrateur basket 221 ci jokkoom ak kii di Youssouf Badiankoune ak Alaaji Assane fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram. jërëjëf sëñ Cheikh ñu ànd ak Hadj Ndate Diop ci wàllu culture bi. dalee na jàmm école pecc bi ñu duppee The Dance Hall ak unité de recherche en ingénierie culturelle ak anthropologie jébbal nañu niki démb seenub rapport di ab rapport boo xam ne nii ca la ñu tënkee lépp li nga xam ne moom moo ruuse ci symposium international bi ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu pecc yi ci denduk Afrique. Fama John fekke woon na remise officielle ba. ci ab téere bu toll ci téeméer ak fukk ak benn page ñi nga xamante ni ñu ko bind wax ci étape yi nga xamante ni ñoo jiitu ci wàllum codification lépp lu jëm ci wàllum pecc fii ci Afrique. ci nag liggéey boo xamante ni Marema Touré ak ñu mu àndal jël nañu atu yàlla ngir mën kaa sottil
moo njiital centre de danse bii di The Dance Hall. lan moo tax ñu génnee ko mooy suñu fecc yi fii ci biir Afrique fecc yi nga xamante ne moom lañ ñu yaree tey dañu gis ni ñu bëri ñu ngi ñëw ci suñuy dëkk di ko jàng di demaat di ko jàngale ñu ne nag denc li nga xamante ne moom mooy suñu aada nan la ñuy def pour nit ñi gën a xam nan lañ ko wax ñoom jàngale maanaam tey yow soo jógee woon France wala nga jógee Amérique nga ñëw fii Sénégal jàng sabar. ginnaaw mbind mi jël nañ ay recommandations daal di kaa def ñoom nag sàkk nañu ñu taxawal ab institut de codification jëm ci wàllum pecc lu ñuy sàkk mooy seen liggéey bi mën a am ab suite ci teewal ministre bi yor wàllum caada daal di ne dégg na bu baax mbir yi tey dina ko yeggee njiitam. danse yi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci Afrique rawatina ci Sénégal war na ñu codifier leen ba ëllëgati si biir les générations yi ñëw xam danse bu nekk nu ñu koy def ci discussion yi recommandation boobu dellu si waat dinañu ko étudier bu baax a baax pour lépp lu ci war ñu def ko ci. document bi présenté nañu ko ñi ko bind nag bëgg bu ëllëgee am ab système transcription lépp luy fecc te ñu moomal ko suñu bopp. fexe ba lawal ak siiwal lépp lu jëm ci wàllu concept bi ñu duppee Made in Africa loolu moom moo tax a jug boutique Wudere boobu nga xam ni mën nañ ni sax lañ ko jàppee ab vitrine ngir fésal lépp li nga xam ni moom moo jëm ci wàllu aada ak cosaan ci dendu Afrique. Aïda Diop moom mooy manager général ba. Wudere mu ngi tekki sër ci pulaar pourquoi concept bi déjà mu ngi jugee ci ñun man ak sama collaboratrice mbëggeel bi ñu bëgg lépp loo xamante ne ni fii lañ koy defaree ak mbëggeel bi ñu bëgg différentes sër yi nga xamante ne ethnie bu nekk mu ngi koy defar séeréer pulaar joola soninke njaago donc mu ngi jugee foofu te ñun ak sër yooyu noonu dañ ciy defar lu nekk dañ ciy def affaire yu bëri original bëgg nañu def de telle sorte que sër yi ñu am fii ba suñu ethnie di ko ràbb ñu def de telle sorte que mu bokk ci suñu style vestimentaire de tous les jours tissu yooyu bañati yem rek ci ay festival wala ci ay cérémonie cosaan. jageen jëf ci déglu bi fii la ñu yem dig daje ëllëg ak Ana Rocha.